bul masa fekk ki lay tam dëmu nga di ko jàppale muy fees noonam. dafa am benn jàngat bu ma am ci 100% Pikine est-ce que ki ngay tam dëmu bu la fekkee ngay war sa doom war na laa jàppale ak ni mu xamee ne lancet gi dafa ñëw à tout moment mën ngaa dagg sa bopp doom. balaa ñuy continuer vidéo bi maa ngi lay dalal ci sama chaîne YouTube Moustahine 46 bul fàttee abonné wu te nga bës like bi dinañu may doole trop. mbokki Ama Baldé yi dañ doon wax ne Boy Niang da doon liggéey Ama Baldé ngir mu daanu est-ce que bu Boy Niang ñëwoon ci làmb ji Ama Baldé bëre daanu dunne Boy Niang moo jaay Ama Baldé. dafa am ñaari xale yoo xam ne ay mag ak rakk lan seen yaay dafa paralysé benn bis taw bi dem ci àll bi jàpp nag bu mag indi ko ray ko togg ko wax rakk ji ne ko demal nga wooyi sunu mbokk yi ak sunu dëkkandoo yi ñu ñëw lekk. bi rakk ji génnee dafa yuuxu sa kaw ne sunu kër mi ngi tàkk nit ñu bari ñëw bi ñu ñëwee fekk kër gi tàkkul waaye ñu fekk fa yàpp ñoom ñëpp lekk. bi affaire bi jàllee ba am ñetti fan taw bi ne ko ñun bi ñu lekk nag bi gisuma sunu mbokk gisuma sunu dëkkandoo yi. rakk ji ne ko bi ma génnee damaa yuuxu ne sunu kër mi ngi tàkk ñi ñëw ñooñu ñooy suñu mbokk ndax bu musiba amoon tamit ñooñu ñooy teew. dimbali ma bi may ñàkk ndax yàgg-yàgg di nga ñàkk. dimbali ma bi may néew doole ndax yàgg-yàgg di nga néew doole. xamal ma jamono bi ma xamul ndax yàgg-yàgg di nga xamadi. jàppale ma bis bi may tële ndax yàgg-yàgg di nga manadi. boo xamee ni dara saxut jàppale ma jamono bi ma koy soxla ndax jamono dina ñëw boo ko soxlaa bu ma la koy defal ma am ci yëg-yëg. boo ko deful jamono bi ma ko soxlaa bis bu ma ko mënee ba di la ko defal même bu ma la koy defal tamit duma ci am yëg-yëg.